أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu bi mu santaane kaamil yooyu ñuy jàng bis bu set ci njaareem nee na bu ma leen wonee ginnaaw góor mag muy saytaane dana fi ñëw. xumbi mooy tëj naa leen ci ñetti waxande yoo xam ne du ko mën a dajji. lu mu ko yëngal du ko mën a dajji. lu mën a xew na ngeen ko jàng juróomi yoon ne leen kiy bay ak kiy jaay ak jënd ak képp kuy liggéey ak lu mu mën a liggéey ci àdduna ba ca nasaraan ba yilif nasaraan yi yépp ca tugal jëmm ju mu mën a am bay daagu di waliis mi ngi jóge ci dig bi jëmmi àdduna ak àllaaxira jépp fi la jóge. na ngeen ko fonk. xëy na dig bi mooy kërug njaareem gi walla li ko wër lépp. loolu moo tax Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaara lahoo di wax ni lahoo xitaabi aamata sasi lada buati yallati tuniirul balada sulmu sawil bilaadi yaxsidu ila xayru jihaadi wantaxa liyal ila wallaahu aalam.